bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walsalaatu walsalaamu ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain wa radiyallahu an alcheikh alxadimi radiyallahu anhu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi niy déglu noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di dellu siwaat di indi benn ci xasiida yi Cheikhul Xadim yi qaadallahu maxtaara lahu ñu fas yéene ci nab nabi suñu kem kàttan ak sunu xam-xam bu gàtt ak sunu pastéef ju néew, waaye ñi ngi ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala mu nangu ko te gërëm ko ci ak mbaaxam te jéggal nu mboolem njuumte yuñ ci def. di dogal ngànt ci képp koo xam ne xëy na wax ji dox na ba agsi ci yow nga gis ci njuumte, xamal na rek al bashariyatu tuassiru fi amali maxluux. doomu aadama lépp lu mu def nekk gi mu nekk doomu aadama nekk ko manqué da ciy feeñ. xasiida biñ bëgg a tàmbali tey di juróom-ñeenti fan ci weeru tamxarit di ab gaaw mu tolloog fanweeri fan ci weeru septembre. ñu fas yéene tàmbali xasiida gi tey te moo di arraiyatu ngir waajale ko màggal gi fu mu yemit incha allah bu màggal gi ñëwee te jeexutit ñu jéem koo mottale rek incha allah. liñ ci jublu nag mooy xasiida yi sëriñ bi bind da ko bind ci làmmiñu arab te li ëpp ci mbokki taalibe yi ak mbokki sénégalais yi arab nekk loo xam ne ñi ko xam bariwut, te buñ ko xamee boo ko toxalee jële ko ci làkku arab yóbbu ko ci wolof, loolu dana leen gën a neex, dana leen gën a soññ ci xasida yi, waaye dana tax buñ koy jàngit ñu yëg leneen lu bees. kon jàngale làkku arab taxu ñoo jóg, jàngale histoire taxu ñoo jóg. li ñu tax a jóg rek mooy fexe ba mbokk yi ku koy jàng te fekk xamoo woon lu muy tekki boo koy jàngat am dara loo yëg. loolu rek mooy sunu yéene, ak def ko nag ngir fas yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa ci liggéey bu yaatu bi ñu yéenee liggéeyal sëriñ bi ci yaatal xam-xam. bismillah. ndonga li koy def mooy ndongal daara Aliyun Badara Njaay, Tuubaa Daarul Minan. xasida gi fii la tàmbalee. bismillahi rahmaani rahim. sëriñ bi dafa tàmbalee ci tudd turu yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ni ko yonent bi diglee. yonent bi nee na mépp mbir mu am solo buñ ko tàmbalewul bismillah su boobaa jëf ja dafa mel ne du mat, day manqué. moo tax ma ne bismillah ci tudd turu yàlla laay tàmbalee sama taalif bi may taalif xasida gi. arrahmaani yàlla mi nga xam ne moo yore yërmane ju matale ji. rahimi yàlla mi nga xam ne mooy boroom yërmane jagoo ja ëllëg yowmal xiyaam, te moo di ñi doon góorgóorlu ca la mu santaane, soo boobaa dana leen fay. waaye fii ci àdduna nag moom arrahman lay jëfandikoo, même bu fekkee ne jaam bi da koy moy wala sax jaam bi weddi ko, du tee rek dana ko jox lim ko war a jox ba ëllëg nag moom maa si àtte ñépp. looloo tax xasida gi sëriñ bi taalifoon di rabbi bi ma yasraxul azhana xat fajaa mu tënki woon ko yaa rahmaanu yaa rahim. moo tax mu ñaanal jullit ñépp foofu. moo tax mu naan yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa hadiyan radaa. ginnaaw ba mu tuddee yàlla mu teg ca julli ci yonant bi. moo tax mu ne wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla ala sayidina ci sunu sang ba muhammadin te moo di sayidina muhammad wasallama ta mu dolli ko wóolu
tasliman ak dollee wóolu mu ne yàlla maa ngi ñaan salaatu ak salaamu yàlla nekk ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. mu ne aw naka dana nu sàkku sa ndimbal yaa muinu yow mi aji dimbali di yàlla wa bi ka ta ci yow rekk nastainu la nuy sàkkoo dimbali ko. mu ne yow suñ boroom lépp lu ñuy dugg ak lu mën a doon sa ndimbal rek lañ cay sàkku te duñ ci sàkku ndimbal lu weesu sa ndimbal duñ la weesu mukk naan dañuy sàkku leneen ndimbal lu bokkut ak yow. kon ndimbal ci yàlla rek la nekk. nee na booy sàkku ndimbal nanga ko sàkkoo rek fa yàlla suñ borom subhanahu wa taala. mu ne alhamdulillah cant ñeel na yàlla waxdahu moom rek wasalaatu te dolli teral wala boog wasallallahu te yàlla na suñ borom dolli xéewal xalaa man ca ka nga xam ne laa nabiya déet benn xeetu yonent baadahu di nekk ci ginnaaw ba mu ñëwee ba noppi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na sant de boo boolee sant yëpp yàllaa ko moom. même sant yi jaam yi di santante sax day dellu ci yàlla ndax jaam bi la defal lu baax ba nga koy sant booba fekk ne cant loolee ca yàlla la jógee ndax jaam ba yàlla moo ko xiir mu def loolee. mu ne maa ngi julliwaat ci yonent bi nga xam ne gannaaw ba mu fi bàyyi ko beneen yonent du ñëwati mukk. képp ku ñëwaat ci ginnaaw naan man ab yonent bu yàlla yónni laa waxoo dëgg ndax alxuraan moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa kaana muhammad aba ahadim min rijalikum walakin rasulullah wa xaatiman nabiin moom moo tëj yonent yi benn yonent dootu ñëwaat. mu ne maa ngi julli ci moom. amma baad mu ne ginnaaw lool nag fa haasihi lii ngeen di waaj a dégg muy xasida gi saadatul muridin mi ngi tudd texeg taalibe yi fii am daaxi xayril mursalin ci tagg ki gën ci ñañu yónni woon. kon xasida gi noonu la tudd. ñoo indi foofu ay leeral. xasida gi raiyatu lañ koy woowee waaye dafa am xasida yu bari yu sëñ bi boole woon. dafa mel ne dafa taalifandoo xasida yu bari wala boog dafa defandoo ay xasida yu bari boole leen ñoom ñëpp la tudde nag saadatul muridin fii amdaahi xayril mursalin. lu mel ne qalbi lahu fii maanaam alxalbu minniya fii sal yawmi xat salima ci la bokkoon ak lu mel ne xattaaba xalbiya lamallaahu sallamani nga xam ne nuuniya la tudd bi ci des tudd miimiya. yooyu yëpp ay xasida la yoo xam ne ak xasida gi sëñ bi da leen a boole ñoom ñëpp mu tudde leen saadatul muridin fi amdaahi xayril mursalin. waaye nag da ko war ginnaaw bi mu def ko benn par benn kon bii ñuy waaj a dugg moo tudd ar-raiyatu dana ko wax. moom nag sëriñ bi mi ngi ko taalif gannaaw wala boog mi ngi ko taalif gannaaw bi mu jógee Daaru Salaam ñëw Tuubaa mel na ne kon xaw naa yàgg. bi mu ko taalifee boobu fekk na demagul ci géej gi yàlla dogal na moom ci boppam sax wax na date bi mu ko taalifee ci biir mbind mi danañ ci agsi incha allah te moo di 1311 la ko taalif te 1311 wax nañ ne sëñ bi tegaat na ci lu mat ñaari at 1313 ci waxi lenn ci borom xam-xami taarix yi lañ wax ne moom la dem ci géej gi ci atum gàddaay gi loolu dana ñëw ci biir xasida gi sax incha allah. mu ne kon xasida gi mooy saadatul muridina texek taalibe yi fi am daahi xayril mursalin ci tagg ki gën ci ñañu yónni woon mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ba ne alayhi yàlla na nekk ci moom yonent bi wa ala alihi ak ci ay ñoñam wa sahbihi ak ci ay sahabaam salaatun dollee teral wa salaamun ak dollee wóolu min rabbil alamina gu bàyyikoo ci yàlla mi moom mbindeef yi. nakunu dana nu nekk bihaa ci salaatuk salaam googu min akramil xaadimina nekk ci ñi ki gën a tedd ci ñiy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na maa ngi ñaanal yonent bi salaatuk salaam goo xam ne ñun ñii di Sëriñ Tuubaa ci la ñuy jaare ci la ñuy suñ borom di jaare ci barkeb salaatuk salaam googu def ñu ñuy ki nga xam ne mboolem ñiy liggéeyal yonent bi ñoo ciy gën a tedd ñoo ciy gën a yëkkatiku. loolu nag yàlla nangu na ko ndax waxaat na feneen ne mulkul alil baaqil qadim jaalani
asna xadim nee na nguurug yàlla gu màgg ga nga xam ne du jeex mukk nga xam ne moo fi jiitu woon te it moo fi mujj wala boog amul sax mujj moo fi jiitu woon te amul ab yamukaay nee na def na ma may ki gën a tedd ki gën a yëkkatiku ci ñiy liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy numéro 1 bi di bindu bu njëkk bi ba ëllëg ñu teg ci numéro bi ci des insha allahu taala wahiya li abdillahi googu nag moo nekk ci paas bi ñuy waaju dugal te mooy wahiya xasida gi nag li abdillahi ñeel na jaamub yàlla ba bu ñëwee mottali ko insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salaati wa atamu taslimi ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa radiyallahu an alcheikh alqadimi qaadallahu maxtaara lahu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi sunu bind yi ñuy topp ci xasiid ak Sëriñ Tuubaa gi ñuy tudde arraiyatu wala boog ñu ne moom la ñuy tudde saadatul muridin fi amdaahi xayril mursalin tey ñu nekk ci suñu ñaareelu bind mooy numéro 2 bi. keroog ñi ngi yemoon ci nakunu biha min akramil xaadimin ñu war a tàmbale ci wahiya. mu ne wahiya moom xasida gi nag li abdillahi ñeel na jaamub yàlla ba mooy ki ko def lay wax taala yàlla mi aji kawe wa xadimi rasulihi te mooy liggéey katub yonantub yàlla ba sallallahu yàlla na yàlla dolli xéewal alayhi ci moom yonant bi. mu ne xasida gi wala xasida yooyu mu waxoon muy saadatul muridin te waxoon naa la ne la ay xasida yu bari la yu ñu boole lu mel ne arraiyatu bi ci la, lu mel ne nuuniya ci la, lu mel ne miimiya ci la, lu mel ne laamiya bari na yu ci sëñ bi dajale. boo déggee nag ñu ne raiya mooy xasida goo xam ne bañ ko taalifee bayit yëpp dafa daanoo raa bayit yëpp dafa daanoo ay raa. boo déggee ñu ne miimiya mooy xasida goo xam ne bayit yëpp dafa daanoo miim. boo déggee ñu ne nuuniya mooy xasida goo xam ne lépp dafa daanoo ay nuun niki rum naa sukural la si bil kaafi wan nuuni gis nga ko maasa ay yafalu min baadin wa mak nuuni nga ko noonu la demee. mu ne kon xasida yi yépp ki ko taalif mooy nangu na ne jaamub yàlla la. kon képp ko yaakaar ne du jaamub yàlla juum nga. moom ci jëmmam nee na moom nangu na ne jaamub yàlla la. nee naat ki taalif xasida gi liggéeykatub yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama. kon képp ku ko jàppe leneen lu bokkut ak loolu juum nga. loolu waxoon na ko ca ay mbindam yu bari. wa man saahu kaw nii li mawlaaya aabidan. képp koo xam ne li ma nekk jaamub yàlla wala liggéeykatu bi yonent bi dara metti ci mettit ngay dëkk ndax man jaamub yàlla laa yàlla mooy sama boroom di liggéeykatu bi yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. nee na bu ngeen bëggee xam ki taalif xasida gi mooy kooku. ñu ne ko nu mu tudd mu ne muhammad ibni habibillah. moom muhammad la tudd baayam it muy wajuram wu góor tudd muhammad maamam it tudd muhammad kon maami sëriñ bi da ngay dégg ñu naan maam Balla Aysa nanga waaye ñoom ñëpp muhammad la ñu tudd muhammad ibnu habibillah. am na muhammadul kabir dañ koy wax ay maamam noonu la ñu demee. kon kooku nee na mooy sëriñ Tuubaa rek boo ko bëggee xam mooy ashaykhul xadim muhammad ibnu habibillah sëriñ Tuubaa mi nga xam ne maam Mor Anta Sali mu tudd muhammad moom it waaye ñu gën koo miine maam Mor Anta Sali. nee na kooku moo def xasida gi di jaamub yàlla tey liggéeykatu bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. kon mu ngi noonu. xafisahu yàlla na ko sàmm allahu yàlla taala mi aji kawe fit daare ni ci àdduna ak àllaaxira wala nga fit daare ni ci yaari kër yi. mu ñaanal ko ne yàlla na ko yàlla doolee sàmm moom muhammad ibnu habiballah moomu wala boog muhammad ibnu habiballah moomu yàlla na ko suñ borom
sàmm ci àdduna ak ci àllaaxira wa wafaqahu te mu defal ko tawféex wa tawallaahu te mu féeteeg moom nee na man mi def téere bi di jaamu yàlla tey liggéeykatu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tudd muhammad ibnu habiballah muy ñaanal boppam ne yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla defal tawféex waaye yàlla na yàlla féeteeg moom te yàlla féete naag moom di nga suñ borom ne allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur yàlla nee na man maa féetewoo maay kilifa ak jullit ñi maa leen féetewoo innama waliyukumullahu wa rasuluh yàlla nee na maay kilifa ak jullit ñi kon nag nee na yàlla na ko yàlla féetewoo yàlla amin te yàlla féetewoo ñu ñëpp mu ne dawwanaha dajale na leen ñoom téere yooyu ma waxoon lépp dawwanaha dajale leen fii maskanihi ca dëkkukaayam ba fan la tuubaa te moo di tuubaa xarasahallaahu yàlla na ko yàlla dollee aar taala yàlla mi aji kawe bi jaahil mamduuxi ci darajay kañu tagg te moo di seydina muhammad salla yàlla na dolli teraanga allahu yàlla taala mi aji kawe alayhi ci moom wasallama tamu dolli ko ak wóolu nee na téere yooyu yëpp nag ma waxoon ne moom la sëñ bi def tudde ko saadatul muridin fi amdaahi xayral mursalin nee na muhammad mii mooy sëñ Tuubaa mi ko taalif nee na moo leen dajale fan la leen dajalee kon sëñ bi fan la taalife téere yi leer na moo ko waxe boppam Tuubaa la ko defee nee ci dëkkam boobu yi dëkkuwaayam boobu yi ñu tuddee Tuubaa yàlla na ko yàlla doolee sàmm nee na foofa la leen doon dajalee ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñuy tagg ci biir nee na maa ngi ñaan ci barkeem suñ boroom dolli koo sàmm kañ la ko taalif mu ne ama ahada ashara atum fukk ak benn wa thalaasa miatin ak ñetti téeméer wa alfin ak junni min xijrati man nga tàmbalee wañi ci gàddaayu ka nga xam ne lam yasku ni dëkkewut almudawwinu aji dajale ji fii maskanihi ca dëkkuwaayam ba kon ñu taxawal ko foofu ndax xët wi ngeen gis foofu la yem bu subaa ñu tàmbalee foofu waaye li maanaam mi mujj a wax rek mu ne at mi mu ko taalif mooy atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak benn ci bu fekkee da ngay wàññi tàmbalee ca gàddaay ga boo tàmbalee ca gàddaay ga daal boo wàññee ba ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak benn nee na at moomu la ko taalife ma ngi ko taalife Tuubaa